ñu ngi lay sant di la gërëm di sant itam borom bataaxel boobu nga xam ne mooy laaj li wolof di faral di wax naan loolu day musiba mbàbb kumba la. xam naa dafa mel ni waxu wolof nag kenn ku ne ak xëy na nga koy déggi ak fa nga ko jëme ndax dañuy wax ne loo xam ne nekkul alxuraan du hadiis toxal ko dina yomb rawatina loo xam ne bindee su ko ci dég-dég lay dox te dég-dég bi muy dox ci lu war a dem ci ay juróom-benn téeméeri at jàpp juróom-benn téeméeri at kon yàgg na mu mel ni kon ni ñuy faral di wax musiba mbàbba kumba ci ni nga xam ne ni la ñu ko mën a waxe mbàbba kumba nit la woon génn góor la woon gu dëkkoon booru Kajoor dëkk ba dëgg-dëgg soriwul fi ñuy wax mbàbba garaas na diggante Kajoor ak Bawol daal lay doon mbàbba kumba nag dëkk bi mu dëkkoon da ci dëkkoon ak i bokkam dëkk la boo xam ne fa la cosaanoo fa la yaroo fa la màggee fa la takke soxna waaye fa la taawloo ba nga xam ne itam bokk na ca kilifa yi dëkk ba yu ñu ràññi yàlla dogal na nag defoon na koo xam ne itam ku bëggoon werante la te bëgg kàddoom su ma saa toog ak ay moroomam ca pénc ma suñuy waxtaan ñaare xam nañ ko ci moom ba fu mu xas wax lu mu xas ne noona la ku bëgg lu koy noppal da ngay daal di ànd ak moom ca la mu wax ndax ñeme gu mu ñeme woon werante nag lool bokk na itam ci ay jikkoom bu ñëpp masaa xëcc jëm fenn mbàbba kumba moom bu ñëwee wax nañ ne werante neexoon na ko ba bu ñu nee lii mooy penku moom dafay wax ne lii du penku lii soowu la ndax bëgg werante ci loolu nag taxoon na ñuy dem mu yàgg dégg ca penc ma nag nuy waxtaan bay àgg ci naan xar yi day jur gi mat naa seet ndax am na façon xar yoo xam ne ku leen yeew sa kër day dellu ginnaaw mu ne loolu de ay caaxaan rek ak jur mënul delloo ginnaaw génn kër ñu ne kay ndax xar mu mel nangam wala fas bu mel nangam wala mbaam muy doxee nangam ñaare kër gu mu nekk ku fa tawat sax bu saa borom dogalut nga saafarawu boo tuut ca ngay faatoo maanaam kër gu mu nekk daal bootul ku fa tawat doo jóg loola nag am na ci fas yi am na ci xar yi am ci bëy yi waaye am na itam ci mbaam yi waaye mbàbba kumba loolu mënu cee ànd saa yuñ ko waxee daal mu ne loolu ay caaxaan la ba ñu àgg itam ci wax bay àgg di wax ne am na xar yoo xam ne doonte li lislaam wax am na ko muy béjjën yu mat genn ba mat sooxul jaalut nopp ya daggul jox ca ay màndarga ñu ne mat nam tabaski waaye nag bu seereeree di su ko rëy mbàbba kumba ne loolu moom wax la man de bis maa moonam xar ñëpp xam ne seereer na su boobaa su mateem tabaski dara mënul teema tabaskee ko mu mel ni loola nag dafa am wax joo xam ne booy am day mel ni yàlla da koy dogal ab diir lañ ca teg ak coggal jaar fa mbàbba kumba jënd cam xar ba mu jëndee xar mi nag xamutoon ne sax xar mi séeréer la wala du séeréer waaye fay na ba borom xar mi dem na toog nañu ba teg lu man ñeenti weer dëkkandoo yi léeg-léeg ku dugg si ci kër gi rek romb xar mi xool ko jàll ba benn bis xam naa am ci ko amab seetlu ñëw ba tolloo xar mi mbàbba kumba yeew ci buntu kër bi ci biir kër gi mu di ko xool di xool ba yàgg mu téye gémmiñam daal ne lii duma ko wax mbàbba kumba damay bàyyi ba suba ma wax ko waa pénc mi ñu daal di bàyyi asamaan set ñu daje ca pénc ma mag ñëpp a ngi teew ku dul mbàbba kumba keroog teew nga ca pénc ma ñuy waxtaan mu ne leen yéen kër mbàbba kumba kañ ngeen fa gëj kii ne ko man day barkaat démb demoon naa fa kii ne ko man de mat na semaine kii ne ko man tey dong dem naa fa kenn ku nekk daal wax mu ne leen xaram mbàbba kumba mi ku ko ci seetlu
kii ne ko xar mi de moom tubaarkàlla xar mi de rëy na moom kii ne xar mi njool na moom kii ne xar mi moom xam naa ne duuf na moom maanaam daal nga xam ne lam ca seetlu moom ñi muy bëgg a baxal kenn seetluwu ko ci mu ne leen li ngeen wax ci xar mi lépp dëgg la xar mi rëy na xar mi suur na waaye xar mi dafa séeréer ñu ne séeréer mu ne waaw ñu ne ko bu séeréer mbaa ko mu du ko jënd de ñu ne mën na ko bañ a seetlu de kenn ci ne mbaa ko mën na koo seetlu waaye ak dëgër boppam de mën naa tax mu jënd ko ndax bu leen fàtt na waxoon na fii daaw jéeg noonu moom xar matem tabaski genn ba dëggul nopp ya dëggul mu mat béjjën ba demul su matem tabaski séeréer du ko tee mu tabaskee ko waxoon na ko daaw jéeg man na ñetti at ñu ne waa loolu du tax mu jënd xaram séeréer de mu mel ni fa ñuy waxee nag laataa seen kàddu yi daanu Mbaba Kumba agsi naka la ñëw daal di nuyoo toog ñu ne ko waa Mbaba sa xar mi seetlu nga ko mu ne lu ci nekk ñu ne ko xar mi day diw mi nee dafa séeréer kooka daal ne waaw man de maa ko xar mi dafa séeréer mu daal ne ko man de séeréer gi sax seetluwuma ko ci waaye loolu du ma teqaleeg moom ñooñu nag wëlbatiku di ay moroomam dal ci kawam ne ko Mbaba su fekkee ne séeréer gi am na xar mi bu ko rey ndax kat xar mu séeréer kenn du ko rey ci dëkk kër goo ko rey nee ñu kër gët na tas dëkk boo ko rey dëkk ba gent kon bu ko rey lu yàgg-yàgg gannaaw agsi ak gogo fa nga ko ree jaayal xar mi jënd menn xar ma leen xalaatuma ko xar mi lay tabaskiyee bu séeréeree ak bu séeréerul moroom yi wax Mbaba Kumba ne xar mi lay tabaskiyee ñu bàyyi dëkkandoo yi wax ba ay bokki boppam ñu kalaame ko ñoom dem ca ñoom na leen Mbaba Kumba kët seen mbokk la te wax leen ci xaram mi daa séeréer wax nañ ko nag tënu ne da koy tabaskiyee bokk yi wax ak Mbaba Kumba xarit yi wax ak Mbaba Kumba doom yi sax wax nañoo ak seen baay jabar yi wax ak seen borom kër Mbaba Kumba waaye wax naa ne ci njël beneen Mbaba Kumba ku dëgëroon bopp la ku ñemoon werante la Mbaba Kumba na leen li ma xam de mooy bu xar mi déegul ba tabaski ba bu soobee yàlla man moom lay tabaski ñu dem teg dëgg defe ne Mbaba Kumba day caaxaan ñu dem ba bisu tabaski ba kenn ku nekk ñëw woote si ndax xam ngeen ne tabaski booba ci kër yi ni ñu def mooy bu ñu bokkee julli ci jullikaay ba noppi ba imaam daal di nag rey am xaram waa dëkk ba dañuy daal di topp nag kër gu nekk ñu dem jàppale borom kër ba am xaram mu rey ko ñuy def loola nag di def loola ba yàlla dogal dëkk ba daj ba mu des kër Mbaba Kumba ba ñu dikkee nag kër Mbaba Kumba ña nga xam ne ñoo doon waa dëkk ba ne ko nag nun day wax dëgg yàlla xar mi moom bu fekkee ne mel xar la mën nañ laa jàppale ni nga ñu jàppalee waaye xarum séeréer moom d'accord ñu sax nga rey ko waxuma laa ñu lay koy jàppale nga di ko rey ñu leen kon ngeen bàyyi Mbaba Kumba nee ñu waa dëkk ba yëpp bàyyi ko kum xaram mu daal di tër xar mi mook doom ji sañ tabañ daal ne fa pit xar mi rendi ba mu ko rendee ba noppi nag defe naa ne imaam yi dëkk ba lañ wax ne ak borom dëkk ba ñoo fa jiitle indi nag am xar dikk na ko Mbaba xar-xara ngi nii sànni jël xar mi te ñëw jël xar mi tabaskee ko ndax kat wax baaxul te gannaaw ñëpp nee ñu bul ko tabaskee mu seet mënatu la të imaam mënut a tey borom dëkk bi mu daal di nag kon doom ji jàppale ma ndax ku mu ko wax na la jàppale ma sànni ji ko nga bañ mu daal ne doom ji kon jàppale ma xar mi ma sànni ji ko ca kàmb ga ca gannaaw kër ga fekk na amoon na jàjj gu fa nekk jàjj boo ko déggee mooy teen bu ñu gas a gas ba mu sori te bënut ñu mujj bàyyi ko mooy jàjj ñu daal di jàppoon a xar mi mook doom ji ñëw ba ci jàjj gi daal di koy buutaa di ko sànni biñ ko sànnee nag ndekete béjjunu xar mi lonk na ci grand bu Mbaba Kumba bi Mbaba Kumba ànd ak xar mi dugg ci biir teen bi ndax béjjën bee ci lonk te mbubb mi daa dëgër te sànni na xar mi ci biir teen bi béjjën bi lonk ci grand bu Mbaba Kumba wee ci teen bi naka la def loolu waa dëkk bi doom ja daw wooyi waa dëkk ba na leen sama baay daan na ca teen ba waa dëkk bi na kër wuti ay goj-goj
ba ñu dikkee di ko yoor goj yi maanaam buum gi ngir mu jàpp ci ba ñu ko yooree ba mu téye ci waa dëkk ba dem bay bëgg a ñoddi teen ba gawee ko ca gannaaw maanaam ca gannaaw ga la màbbe ñoom ñëpp ña nekkoon fa taxawoon foofu nga xam ne lu war nañu mat fanweeri nit ak nangam waa këram ak waa dëkk baak ñoom ñëpp ñu mujj nag surux ca kàmb ga ñoom ñëpp foofa mooy seenu bàmmeel léegi nag benn i desuñ ca dëkk ba nag ak dëkkandoo ya nga xam ne dëkku ñoon ci dëkk ba ñu dëkkoon ca aaneer ya maanaam ca ginnaaw dëkk ba ñoo daal di wax ne ku fa defati daal ñu gàtte ke loolu de mooy musiba mbabba kumba ma ay yoon ci bopp borom waaw ñu daal mooy musiba mbabba kumba loolu daal bokk na ci li nga xam ne danañ koy faral di wax musibam mbabba kumba sëriñ Basirou Seck. jërëjëf sëriñ Ibrahima yaakaar naa borom bataaxel bi lam bëggoon a dégg na ko amaana kon yaakaar naa la ko ci jaaxaloon war na koo leer léegi waaye mu mel ni sëriñ Ibrahima kon bu ñëpp ne baaxul ba pare rek moo ci gën lu ñëpp ne baaxul ba xam moo ci gën tayit waxtu wu ñëpp àndee jublu fenn jublu fa rek boo fa jublu wutit foo jublu wootu dootu jàkk ndaxte yërmande yàlla ci ni ko borom xam-xam yi faral di waxee yaatu na lool te fa mbooloo ma ëppee ndax boo gisee dem na ba ci di ñuy wax julli ñu ne julli mbooloo ci gën kon daal lu mën a doon ànd ko nit ñaa ci gën waaye nit ñi ànd jëm fenn yow nga pàdde ku jëm feneen wérut fii wérut feneen du lu wóor lu matul di def matut a yaatal matut a tàmbali ku ko tàmbali it boo tut fa muy àgge doo neex ndax xam nga loolu ñuy wax musiba mbàbba kumba mu mel ni dafa lëkkaloo ak baat bi ñuy wax ay du yem ci bopp borom musiba moomu kat laaw na làbba kumba waaye bàyyiwul ay dëkkandoom te loolu yëpp ak dëgër bopp moo ko teg waaye bu fekkonte ne teel naa nangu la ko ay bokkam di wax kon loolee ko dam na ko ñàkk dal ñàkk na xalam tabaskiwul ñàkk bakkanam lor ay dëkkandoom ñoom ñëpp ñu ànd bokk ci wenn ay wi te ay wi yëpp moom moo ko indi kon jéem di ànd ak say bokk lu am solo la jéem a déggoog say bokk jéem a déggoog say dëkk lépp lu ñu aayal nga aayal ko ndax dégg naa ñuy wax ni sax sëñ Fall daani wax ne xaw ma biddaa bu la magee boo dikkee moytu ko kon lu ñëpp ne baaxul bàyyi fa rek moo ci gën waaye ñëpp ne baaxul nga ne baax na ak ñëpp ne baax na nga ne baaxul ku koy def ku ne xamoo foo mujj kon daal man sëñ Ibrahima loolu laa gisagun ci wax ji xanaa ma delloowaat la micro bi ba ci kanam. jërëjëf sëriñ Basirou Seck ndongal Daaru Minam kon gis nga li nga xam ne moom la musiba mbabba kumba jur lépp nga seet ko la tàmbalee ca tàmbaliwukaay ba ci fi mu jaar ba ci fi mu mujj lenn ci loo xam ne lu jur jàmm nekku ci kon musiba mbabba kumba luñ koy tëkkaleel lu nekk musiba mbabba kumba ëpp loola ba ca jëkk mooy benn xoolal nekk ak say nawle te bu ñu nee penku nga ne sowu loolu du jur jàmm ndax lu tax mooy doo jóg ci werante te boo jógul ci werante ci weddante ngay mujj te am na ñoo xam ne bu ñu waxee ku ko weddi ñu jàll seen bakkan ndax la ñuy wax dañ koy teeylu ba mu nekk ak dëgg moo tax du ñu bëgg ku leen juumloo kon koo xam ne buñ ne guy gi nga ne daxaar ga buñ ne penku nga ne soow kon yow yaa ngi biey aw ay mbabba kumba noonu la nekke woon ak ay moromam ca dëkk ba nga gisit ne koo xam ne lu ñu ne diisu ko def mu ne man dinaa ko def loolu la ñuy waxal ne mbëtt muy naajee xëy te du wàcc yoon allah ku leen du ñàkk moos bis njur dal ko ndaxte loolu ci tooñ la bokk mooy luñ ne baaxul nga ne dinaa ko def luñ ne kenn ñimu ko nga ne man ñeme naa ko ci xeeti xaru la bokk ndax balaa ngi catul làmmiñ te mbabba kumba bindoo woon na noonu boole ko it ñu ne ku dëgëroon bopp la
lu mu xas ba ne ŋaaj ji dee rek waaye du ko ba loolu itam ku koy def ku ne te doo ko def ci dëgg yaa ngi ci xaru kon moo tax ma ne Mbaba Kumba commencement ba ci digg bi ba ci njeexitalu bi lépp xaru la xaru bi nag dafa dem ba ci fi mën a yem te moo di xar moomu nga xam ne waxoon nañ ko ne mii xar kat dafa séeréer di ko limal nag jur gi nga xam ne des na ko moytu di ko xamal ne ko fas wuy def nangam ci kër des na ko moytu mbaam muy def nangam ci kër des na ko moytu xar muy def nangam ci kër des na ko moytu waaye loo wax Mbaba Kumba rek mu ne man sama yoon nekku ci xam nga ku dëkk sama yoon nekku ci bu yàggee ñu am ceewu yoon allah kulli yàlla mënta ñàkk loolu nag moo ko tax mu ne day tabaskee xarum séeréer ndax lu ñu fa bàyyi woon lu ne ku ko fa bàyyiwul deesu la fa bàyyi moo tax lu ñu ne baaxul ba fa lu kenn ñemewul bu ko ñeme ndax du awu fit ak ndof la nga gis ne Mbaba Kumba loru na loraale it nag ak njabootam waaye loraale it ay dëkkandoom te dëkkandoo yi waxoon nañ ko ba tàyyi musiba mu toll ni musiba moomu nag nga xam ne boobaak léegi ëpp na juróom-benn téeméeri at suñu koy nettali ba nëgëni te yemuñ ca koo xam ne defati nga loo xam ne musiba la lu mu rëy rëy dañ koy gam-gam léegi musiba Mbaba Kumba dañ naan loolu day musiba Mbaba Kumba la muy tur wudul fay di baat bu dul fay te it bu fekkoon ne tur wudul fay rek la te muy tur wu rafet wala muy baat bu dul fay te muy baat bu rafet kon du am sikk waaye nag baat ba daa ñaaw baatu dëgër bopp la baatu ñi ma werante la baatu weddi say morom la baatu weddi li fi mag ñi bàyyi woon la moo tax képp koo xam ne yaa ngi saxoo loolu nag yaa ngi xaroo la fi nekkoon du fi jóg ña ko doon def jóguñu fi lam doon wàññi du jeex la may jëriñ itam du jeex kon lu ñu neeti lii day wàññee bàyyi fa rekk a gën wax nañ ne ku tedd ko baax ku yiwee ko borom xam-xam ba ko maandu ko que ñëpp nangu diineem te itam mu nekkoon ku daan saf doomu aadama yi ci ay waxam ak jëfam mooy Cheikh Ahmadul Fadal Mbàkke nee nañ boo xale yi masa dëkk naan ko bàyyi maam Fallou xoolal ba fekk déen waa ngi nii mu ne indi wan leen ma ko waay wan leen ma ko wan ma fekk déen waay wan leen ma ko wax na dëgg gis nga loolu li muy firndeel te kenn gënu koo jàng du biddaa du lenn loo xamante ne bii weet gëmal di dogal yàlla yi la ku ne xam na ne yàlla du bind ci fukk rek juróom-ñeent waaye nag yàlla dina moom yërmandeem di ko def ci ku ko soob ndax dégg nañ ba taay ñu naan yàlla yërmandeem ku ko neex mën na koo jox ndax mooy tànn ku ko soob ci doomu aadama yi def ca lu ko soob kon buñ ne lii fekke déwén la ku ko xool fekke déwén xoolal buñ ne lii koo xool doo fekke déwén du mooyul ndaxam fekke déwén ak ñàkk fekke déwén lépp nga ci loxoy yàlla waaye nag yàlla dafa maandu te yàlla dafa bëgg doomu aadama bëggeel gu toll ni lépp doomu aadama sàkku rek lu mu ca jublu li ci ëpp ñaari yàlla fekk ko ca kon gis nga sëriñ Basiru borom bataaxel bi loolu mu wax musiba Mbaba Kumba nekk na loo xam ne ba suñu jamono bi itam ba tey mu ngi am nañu dëgër bopp ñoo xam ne bu ñu xasee ba ne ŋàjj duñu bàyyi te loolu yëpp nag ci xeeti indi musiba Mbaba Kumba la Basiru Seck. jërëjëf sëriñ Ibrahima noonu la ni nga ko waxee ne dëgër bopp ak werante juuyoog say bokk ba say dëkk dangaa wax ne mën naa jur lu ne ndaxte ni nga ko waxee ne bu ñëpp ne penku baa nga ne soowu baa nga bu ne daa weex nga ne dafa ñuul bul ne xonq na nga ne daa bulo loolu werante lay indi nga ne te werante bu yàggee weddante la te werante mooy weddante te weddante bu yàggee moo indi noonoo ndaxte weddante bu yàggee rek mu féewa lay xol te buy xol féewoo lu ne mën naa xew te kon boo ko dee seet dafa mel ni képp koo xam ne nekk nga ci biiri nit ñi moo xam sa biiri bokk moo xam sa biiri dëkkandoo moo xam sa biiri xarit moo xam mbooloo moo fekk ñu daje nga ànd ca nu mu mën a demee li pegg yaa ngi def lu ñëpp wax nga wedd ko fuñ jublu nga jublu feneen
xamal ne kookee bu ñuy wax ku yee fitna ci yow la tàmbalee ndax loolu kat képp koy def bañoo fitna te fitna nag ku ko bañul ku ne bu yàggee dina ma sa këpp sa kaw ndaxte bañ fitna mooy woo saytaane dëkkee woo saytaane nag saytaane ñu koy muslu sax mucc ci jàppi na leen kon ki dëkk ci di ko woo waaw war naa xam ne toujours saytaane ko jege waaye dafa mel ni sëriñ Ibrahima waxtu wi yaakaar naa ne li ci des amatul solo kon ni ñuy def mooy jéem a tàggatoo ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañu jàkkaarloon ñu ngi leen di ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën a toll mucc ak mos yàlla am na ko yàlla nañu ko yàlla boole ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëfati sëriñ Bassirou Seck ndongo Darou Minam mu mel ni borom bataaxel bi itam wax na dëgg léebu toll ni léebu woowu war nañ koo gëstu ba mën a xam fa mu soqi ko woon ak lu ko waraloon ndax bariwaa na ñu koy wax xamuñu woon ne Mbaba Kumba nit la woon te it xamuñu woon ne kajoor la woon bu dëkkoon diggante Kajoor ak Bawal xamuñu woon ne itam nag ni la nekkoon ci dëkk ba gone yoo ko ba xëy di magam jëmm kon yaakaar naa ne ci sunu xel mu gàtt ba baa ñuy gis keneen kuñ sutum xel mën nañoo jàpp foofu na loolu moo indi musibam Mbaba Kumba kon sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan fii ci alazhartouba.com ci seen émission bii di jataayu mukallaf lii moo nekkoon seen baatu wolof bi ñuy wax musiba Mbaba Kumba doon leen présenté émission bi nag Ibrahima Ndiaye kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.